ñoo ngi lay ñaan nga bës fi ñu bind s'abonné te bës ko la seen notification bi ngir suñu benn vidéo ba la rëcc te saa ñu ko publier YouTube dina bokk si ñi mu la ko njëkk envoyé fii ci Anbiyahi TV. يا بر يا كريم يا أسيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي bokki jullit yi xale bi ma ngi doon siyaar di leen nuyu di leen siyaara xisa Adama kon ba dem ma cee dugg damay jëkk andi jinne tuuti ci bindu gi suñu borom bind jinne yi wax day mel ne xisa Adama moo xisa Iblis ak seeni jaar-jaar la suñu borom lëkkale ci alxuraan kon baax na Iblis moom yi bokk ci jinne yi doon sax maami jinne yi ni suñu maam Adama doone maami doomu Adama yi baax na ñu xam tuuti ci moom dana tax bu ñu demee ba ci biir it lañ cay gis du ñu jaaxal ndax dana fekk ñu xamoon ci dara kon may tàmbalee waxtaan wi ci bind bi suñu borom bind jinne ak xisab seytaane digganteem ak suñu maam Adama loola dugg ci xisab suñu maam Adama ci bopp suñu borom dafa wax ci alquran ni xuliqal insaanu min salsaalin kal faxaar wala xalaqal insaana min salsaalin kal faxaar wa xalaqal jaanna min maarijin min naar ay boobu suñu borom mi ngi ñu ciy wax ni doomu aadama dañu ko bind ci ban salsaal ñu koy firi dañuy wax ni mooy ban boo xam ni dañoo boole ndox ak suuf mu tooy dem ba wow ba boo ko fëggee muy kasen-kasen loolu mooy salsaal mu wax ni ci loolu laa bind doomu aadama waaye jinne ma bind leen ci catul tàkk-tàkkul sawara ñu ne min maari ji min naar sawara suy tàkk la ca cat la tàkk-tàkk loolu di xool di génne ko dugaat cat loolu mooy maarij kon loolu ci cat loolu catul sawara sos di tàkk ci lañ bind jinne mu delluwaat wax ci beneen aaya ni wala qad xalaqna al insaana min salsaalin min hama'in masnuun ñu bind nañ doomu aadama ci salsaal ci ban boo xam ni day wow ba koo fëggee muy kasen-kasen waaye mu bàyyi ko ci hama'in masnuun xama mooy ban bu ñuul kukk kon bënaxte bu ñuul la suñu borom jël ñu tabax ko bàyyi ko ba mu woo koŋ ba boo fëggee muy kasan-kasan ci loolu ci la ñu bind doomu aadama daal ni wal jaanna xalaqnaahu min qablu min naari samum jinne ñi ngi ko bindoon ci sawara kon ñaari tabi'a yu bokk daal ni dikk imam Muslim nettali na jëlee ci soxna Aïcha radiallahu anha mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni malaayika yi dañu leen a bind ci ak leer bind jinne ci sawara aadama ñu bind ko ci li ñu leen wax te muy ban kon loolu hadis la bu ñëw ànd di leeral si ay yi la ñu weesu jinne it moom la ñu jëkk bind jëkk ñuy bind aadama jinne yi ñoo jëkk doomu aadama yi ci kaw suuf lu bari xam ne lu bari ci ulamaaw tafsir yi wax nañu ni jinne yi lañ jëkk bind jëkk suñu maam Adama alayhi salaam ka ñu wax As-Suddi wax na ci ab tafsiram jële ci Abi Saalih mu jële ci Ibnu Abbas radiyallahu anhu mu jëlee ci Murra mu jëlee ci Ibnu Mas'ud ak meneen mbooloo mu bokk ci saxaaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ni yàlla bi mu noppee ci bi mu bindee li mu bëgg a bind ba noppi dafa yamoo ci kaw arsh daa dem toog ci ab sees bu ñu wax al arsh ba mu defee loolu Iblis la jël def ko muy buuru adduna moo doon buuru adduna jamono loolu Ibn Abbas moo ko wax ñu jëlee ko ci Murra ku ñuy wax Murra mu jëlee ci Ibn Mas'ud ak yeneen saxaaba wax ne yàlla gannaaw bu mu bindee li mu jubloo bind ba yemoo ci kaw aras
Iblis la defoon mu doon buuru adduna mooy yilifoon adduna ay jamono moo tax al-Hasan al-Basri wax ni Iblis mësta bokk ci malaayika yi tarfata ayni mosu cee bokk kem xef ak tëpp daan ni mooy cosaanul jinne yi ni sunu maam Adama doone cosaanul nit ñi loolu Hasan al-Basri moo ko wax li tëdd rek ñun danañu ci dégg ni Iblis bokkul ci malaayika yi waaye dafa àndoon ak ñoom dafa nekkoon ak ñoom ndax bu bokkoon ci malaayika yi du mooy yàlla ndax melawu malaayika la ca jëkk mooy duñ mooy yàlla yéen sunu borom li mu leen saxal mooy laa ya'suuna Allaaha maa amarahum wa yaf'aluuna maa yu'maruun li sunu borom wax ni malaayika du mooy li ko boromam digal te lam ko digal lay def loolu képp mën nañ cee dégg ni Iblis donte nekkoon na ak malaayika yi bokkul ci ñoom daal ni istisna di sunu borom settee muy settee gi mu settee ni fasajada al malaayikatu kulluhum ajmauna illa iblisa daal ni settee googu nekk gum nekk ak ñoom war na koo mën a waral ci loolu muy bokk ci seen xeet ndax danañ wax ni jaa banu fulaane waa barab sàngam dikk ni illa fulaan ba mu des diw te fekk diw moom sax maanaam bokkul ci banu fulaan waaye dafa nekkoon ak ñoom loolu la ñuy tuddee ci naawu al istisna al munxate sa day am mooy nga ne jaa al xawmu illa ximaar nga ñëpp dikk nañ ba mu des am mbaam léegi dañuy wax ni settee gi kon tekkiwut ni dafa bokk ci malaayka moo tax ñu settee ko ci moom Seydi Xutub loolu mooy aw dégginam ci loolu nee na Iblis moom lim gëm mooy jinne la te alquran ko wax illa iblisa am na fu mu wax ne illa iblisa kaana min al jinni mu leer kon foofu Iblis moom mi nag bu sunu borom bindee sunu maam Aadama digal malaayika yi leen ngeen sujjootal ko moom jikkoom moo ko war wax dañ ko bind ci sawara mu dellu ci cosaanum sawara woowu daal di comparé diggante sawara ak suuf ni ma ko gën tëgg ko sax kan fu dul ci comparé nu sawara ak suuf jàpp ne sawara moo gën a garaaw kon moo gën suuf si kon du ko sujjootal foofu li teg ak rëy rëy loolu moom Iblis moo tax sunu borom bi mu bindee bi mu digalee malaayka yi ñu sujjootal Aadama Iblis moom la jikkoom war mu lànk ba ñu sujjootal Aadama ñu baax kon ci aljanna ko kon da ngay génn kon loolu mooy sababu ñu génnee ko aljanna araamal ko it ci moom araamal aljanna ci moom loolu tax mu wàcc ci kaw soof ñu toraxal ko mu doon ko ñu dàkku ñu tëkku koy ci sawara mu képp ku ko topp ci doomu aadama ak nit ñi mu mel ni kon li ñuy wax kañaan daal di koy dugg ngir nattu bi ko yàlla teg mi ngi sababoo ci kii muy Adam mu fas yéene rek ni kon ba itam lu ma mën ci yàqal leen danaa ko def mu def lu mu mën di jihaad ngir réeral doomu Adama ngir li ko dal mën leen a dal ñoom itam lu mu mën ci kàttan rek def na comme ni suñu doon waxee ni wastafziz man istata'ta minhum bi sawtik wa ajlib alayhim bi xaylika wa rajlik wa sharikhum fil amwali wal awladi wa idhum wa ma ya'iduhum ash-shaytan illa ghurura suñu borom ne ko mën ngaa yóbbaale koo attan loo mën rek defal sa waxi bopp sa kàddu ak sa mbooloom gawar ak mbooloo muy dox ci seen tànk mbooloo mi nga am moo xam ñu am luñ war lañ wala mbooloo muy dox ak seen tànk lañ nit ñi it may ne kàttan nga mën a bokk ak ñoom ci seen i alal ak seen i doom te di leen delloo nag waaye nag seetaan nag suñu borom daj ci waaye lam leen di del lépp nag ay war lay nga xam ne kon suñu borom daf ko bàyyi kon may ko kàttan nag mu seet nu mu mënee mu doxee kon léegi doomu aadama kon dañ ko wàccee mu mel nii dañ koy examen bi mooy boole nañ ko am noonu bu am kàttan mooy def pexe waaye suñu borom rëdd aw yoon dana nag yoon wii mooy wi jub mooy yu baax ma bëgg nga jaar ci yoon wee mooy yu bon may bañ ko ci jaar yoon wee bon mu leeral ne ko ne bëgguma ko ci jaar nag sa noonu boobu ku am kàttan la te jamono bu ne mi ngi sàkk pexe pour nga jaar ci dem loolu kon lu mat a jàngat la jëkk ñuy dugg ci xisa Adam ndax guerre bi diggante nit la ak jinne
te noonee mu tàmbalee woon ca aljanna ba génnee leen andi leen ci kaw suuf guerre boobu du lu jàpp mukk loolu lu mat a bàyyi xel la nit ki bàyyi xel ni bu nekkee ci biir adduna rek mu ngi ci biir guerre ci guerre la nekk ab guerre nag kenn du ci nekk di yàqus waaw wax léegi yow jël nga sa ngànnaay jóg ñëw jàkkaarloo ak ay noonu yoo xam ne dañuy sàkku ci yow lépp mooy alag la mooy nu ñu la fexee la ba rey la loolu ku xamee noonu adduna jamono bu ne sa xel du dal bu ko defee loolu ñu war koo jàngat xam ne yonente yi loolu lañ di jubloon a jàngale ñu wuutu yonente yi ci kaw suuf te mooy awliyaa yi ak ulamaa yi loolu lañ jubloo leeral doomu aadama muy mu bañ a yaafus kon loolu foofu li ma fa jubloon leeral rek mooy jaar bi dox diggante iblis ak doomu aadama waaye ma jublu fee leeral leen ni jinne ñu ngi ko bind ci sawar bind doomu aadama ci banaxtiit ban boo xamante ni dañ ko bàyyi ba mu wow bay kasaŋ-kasaŋ waaye ñu xam ne jinne moom doomu aadama it ñoo am na ay jikko yu bokk muy dañuy lekk di naan di sëy di am ay doom di am njaboot jinne am na ay jullit yu gëm diine waaye noonu la amee ay yéefar yoo xam ne dañoo wetti nga xam ne kon ni doomu aadama di doxee rek minhumul mu'minuun waaye wa aksaruhum faasiqoon al faasiqoon dégg loolu kon ñu xam ko jëkk ñuy dugg ci xisa sunu maam Adama ba bu ñu ba ci biir luñ ci gis ci xibaar bu dox diggante sunu maam Adama ak Iblis ñu xam ni cosaan la nii la demee woon Iblis la yàlla jinne la yàlla jëkk a bind dénk leen nguurug suuf si ñu yàq fi ñu jëlee leen fi bañ leen fi jëlee sunu maam Adama mi yàlla dëkkal ci aljanna terale ko rek joxe ndigal ni nañ ko sujootal Iblis jikkoom war ko ba tax mu du ko sujootal ndax dafa yàq la bañ dàq ko loolu lépp ñu war a xam ne dëkk ñu dugg ci biir xese kon xisab wuutal gi yàlla wuutal Aadama ci kaw suuf suñ borom wax na ci alquran wa is qaala rabbuka lil malaikati inni jaa'ilun fi l-ardi xalifa mu mel ni xisab tànn sunu maam Adama mu doon xalifa ci kaw suuf loolu la aaya boobu di junj kon xisa Adama bu ñu koy nettali ñu ngi wax ni mi ngi tàmbalee ci waxante woowu doxoon diggante sunu borom tabaraka wa taala ak malaayika yi mu di leen xamal ne leen dana tànn ab xalifa ku taat teg ko ci kaw suuf te xalifa boobu mooy Adama ak i sëtam loolu mooy coobare yàlla mooy li mu bëgg rek yàlla ci machia lay dox te mooy soob na ko mbindeef mu yees mii muy doog a bind moom la bëgg a fab nasub suuf si teg ko ci loxo waaye mu xibaat malaayka yi ñu leen damaa bëgg a wut ab xalifa teg ko ci suuf mu mel ne malaayka yi dañoo yéemu ci xibaar boobu leen suñu borom jox ni ko waaw da nga fiy def ñoo xam ne dañuy yàq ci suuf di tuur ay deret te ñun de ñu ngi lay sabal di la sellal atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bi hamdika wa nuqaddisu lak ndax da nga fay def ñoo xam ne dañuy tuur ay deret ak dafa yàq te ñun ñi nga lay sabal di la sellal waaw ana malaayka yi ku leen xamal ni leen ñii yàlla yi tànn war leen teg ci kaw suuf dañuy tuur deret ak di yàq ku leen xam-xam war naa am fa mbàyyi te ñoom li ñu xam day mel ni dañ leen ko xamal waaye ndax jàngal nañ ñu niinu yàlla moo leen waxoon ni leen kooku ni lay mel ba tax ñu wax loolu ndax ñoom da leen rek dama bëgg a wut xalifa rek ñu ko dañ fi teg koo xam day tuur deret ak di yàq te ñun dañuy leen sabal ak sellal fiñ suñ kem kàttan kon danañ xam ne xam-xam boobu ñu wax moom fokk am na fa mbàyyi ko benn dafa am ñuñ fi jëkkoon a teg ci kaw suuf ñu yàqoon fee ñu xiyaas lii kii fii nekkaat ca ñoom daal di jàpp ni kuñ fi tegaat ñee fi jëkkoon a nekk niñ meloon képp lay mel ni day yàq nga tuuti deret xëy na foofu lañ xiyaas la wala yàlla danañ ko ilham rek nga xam ni seen gis-gisu xol moo leen ko wan waaye ka ñuy wax Abdahaak jël na ci Ibnu Abbas mu wax ne jinne yi lañ njëkkoon a dëkkal ci kaw suuf bi Iblis doone buuru suuf si jinne yee fi nekk waaye dañ koy yàq di tuur ay deret wala sax moom dafa wax ni mu waxee moom mooy jinne yi lañ fi tegoon ñuy tuuri deret di yàq di bañante ci seen biir ak a xeexoo loolu moo sababu yàlla yabal Iblis
moo mbooloo malaayika ñu ñëw xeex ak jinne yooyu ba dàq leen yóbbu leen ci dun yi mooy île yi ci biir géej gi mu génnee leen suuf si dem dëkkal leen foofu day dem ñu dem laxtu ji foofu. am na ci borom xam-xam nag ñoo xam ni tudduñ sax jinne waaye dañuy wax rek ni yàlla dafa jëkkoon a bind ay mbindeef jëkk Adama ñu yàq ci kaw suuf loola moo waraloon malaayika yi wax ak seen borom ni ko ndax da nga fiy def ñuy yàq di mooy di tuur ay dara te ñun de ñu ngi lay sabal di la sellal lépp lu yellu ci yow noo ngi la koy soril di la sant bañ toll wala mooy jikkoy malaayika moom yàlla daf ko bind ci aw yiw kese xamul lu dul aw yiw xamul lu dul jàmmi kese ñoom jàpp nañ ni subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah allahu akbar mooy xaaya mooy dayoo bi tax yàlla bind doomu aadama te ñoom ñi ngi koy def bu fekkee ne daal mbindeef yi muy bëgg a bind jaamu bii la soxla ñoom ñi ngi jaamu ci yàlla loo xam te duñ ko mooy kon day mel ni jërul muy bind ñeneen ndax li mu bëgg ñu ngi koy def waaye fekk ne am na tuuti lu leen nëbbu ñoom malaayika yi ci bind gi yàlla bind suuf ak lim soxla ci ko tabax suuf ak lim soxla ci ku dundal suuf ak nim soxlaa ko yëkkati dund bi ci kaw suuf loolu xikma boobu yi mu bëgg ci suuf ci doomu aadama képp la ko def waaw doomu aadama moo am bànneex am naqar di bëgg di bañ di yàq waaye di defarit fekk ne noonu mu mel nag noonu la ko suñu borom bëgg bëggul am malaaka mu ñëw ne kekk rek naan subhanallah ba jant sama mu yàq ñii doomu aadama bëgg mooy xikma bi yàlla bind suuf bëgg ku ñu doxee ci kaw suuf te mu xam ne kii mbindeefam moo mujj bi képp koy man di yàq ka defar di baax ak bon di jéem la saa bu fexee mu yàq mu jéemaat leneen jéem bu cëppale ko mooy lii sunu borom soxla ci kaw suuf si moo tax mu bind doomu aadama ci leen moo tax kenn mucc ci jaamu yàlla bi gëm yonente yi nangoo jaamu yàlla du mucc ci kër jooju yéefar boo wedd yàlla ne yàlla amut du mucc ci kër jooju fekk kër jooju day mel ne façon jaamu yàlla la boo xam ne yàlla da leen cee nërgan ci doom da cee nërgan doomu aadama yi ni mu nërgane malaayka yi ñuy sabal ak a taqdis yéefar yi gëmul dara dañuy wax ne wala boog ñenn ci chrétien yi dañuy wax ne adduna mooy kasob jullit yi mooy kasob doomu aadama la pour ñoom rek aadama dafa def lu naqari suñu borom mu wàccee ko ci kaw suuf mu doon ab kaso waaye kon kaso bi lépp aw métit lay doon te ñoom ñu jàpp ne ba ci xëy di kër di wuti ab dund te laqal ci te li ngay lijjanti mel ni mënta lijjanti ko fi mu toll nii jullit ba lu mu daj ci lijjanti lu mënta lijjanti ko rek yéefar ba maa ngi cee daj leen toll yàlla loolu yàlla bëri kenn amul kenn koo xam ne ci kaw suuf yàlla da laa beral li nga bëgg nga amee ko ni nga ko bëggee ñëpp lu mat a xam nekkee kon suñu borom xikma bi tax mu tànn doomu aadama teg ko fi mooy lim bëgg kii ko man mooy kooku di yàq di defar nga xam ne lu mu daaneel tey boo léegi mu tabax waaye lu mu tabax tey boo léegi ñu maabaat yooyu yii moo ko ci ñor ndekete moo tax kon am na lu leen nëbbu ngeen dañoo jàppoon ne yamukaay yi li suñu borom bëgg mooy subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah allahu akbar waaye fekk ne suñu borom bi mu bindee suuf am na xikma bu mu ci roof ba ci luqal ci yi ci suuf ñu war koo dundale suuf si luqal ci njëriñ yi ci nekk yooyu yëpp ni doomu aadama mi am ay bànneex am bëgg-bëgg am lu muy bañ moo ko mën a génne waaye bu ñu ci andi woon malaaka mu ne kekk rek léegi daal du gën sun maam Adama wàccuwaay bi ko sun borom defal mu ngi leere ci saxal gëm saxal ni moom la fiy def xalifa bi malaayika yi jaaxlee waxuñ ko sax critique wuñ waaye dañoo laaj boo xam ni mën na cee dégg critique mën na cee dégg laaj bu bëgg a xam waaye da leen tontu rek ni leen xam naa lu ngeen xamut inni a'lamu ma la ta'lamu waaw mooy li ma xam man xamu leen mooy suuf si am na lu may soxla loo xam ne xam naa ne nekkul moom leen ko lijjanti ka ko mën a lijjanti mooy qualité bi mu bind doomu aadama mu compliqué mi nga xam jamono bi ne am lu muy bëgg am lu muy bañ am lu muy lijjanti lu muy ñàkk a lijjanti bi di lijjanti bi ñàkk a lijjanti ñuy xeexoo ko bañ si yooyu yëpp ne xikma la bu yàlla jëm moo tax mu leen inni a'lamu ma la ta'lamu talaa nga jëm ko tëral ak wàccuwaay bi mu ko jox ci biir malaayka rek mooy wa allama aadama al asmaa kullaha daa def koy xamal tur yëpp
xamal ko ko ci coobare bopp moom suñu bopp ba mu ko xamalee mu mel ni comme suuf saa ngi nii yàlla dafay wàccee xalif ñu ne ko waaw lu tax nga fi wàccee xalif boo xam day tuuri dara takarayanteeg mel nangam te ñun ñu ngi lay sabat mun leen xam naa du ngeen xam yii war a nekk ci kaw suuf yi mu bindaaleeg suuf si yëpp ni mu xamal aadama turi daal di fab yi jëmm yooyu nag ni malaayka yi abbi'uunii bi asmaa'i haa'ulaa'i in kuntum saadiqiin yii fi nekk wax leen ma nuñ tudd bu fekkee leen nga wax dëgg la ñu ne ko subhaanaka ñu ne ko tudd nañ sag sàll xamuñ loolu loolu xam laa ilma lanaa illaa maa allamtanaa léegi mu ne Adama xamal leen ñii nuñ tudd anbi'hum bi asmaa'ihim Adama daal di tàmbali Ibn Abbas nee na tur yooyu ko suñu borom xamal mooy tur yii nit ñi xamante ci seen biir ndax mbaa xam ngeen ni la xamal doomu aadama ne mbaam la tudd fas la tudd xar la tudd nag la tudd ganaar la tudd gileem la tudd ba ci ab coy naan mbote tur yooyu ku ne ko xamal yàlla moo ko xamaloon suñu aadama waaye bu ko xamal doon kat na nga xam ne doomu aadama bu bëggoon a jënd ak ganaar du mën a wax tur yi rek ne ganaar rek ka ngay waxal xam ne ganaar la kon nu ngeen def boo bëggee jënd ganaar da ngay dem ba gisu ganaar joxañ ko ne lii laa bëgg léegi doo ko mën a jënd bu fekkoon ne suñu borom xamalutoon aadama tur yi yëf yi ba nit ñi mën ciy jariñoo noonu boo soxlaa ak gileem da ngay ànd ak kan ko soxla ci moom dem ba joxañ gileem ba ne ko lii laa soxla ngeen waxaale ci waaye mënu leen toog ci barab rek ne ganaar laa bëgg mu xam ne ganaar la nga ne gileem laa bëgg moo xam ne gileem mu yaat ko xam jasaata nga ne xar laa bëgg mu xam xar nga ne nag laa bëgg ba ci ak tàndarma xam ne dimb gi dimb la tudd daqaar gi daqaar la tudd képp bu ñu ko suñu borom xamale wutal noonu coono bu toll noonu danañ ko ci daj boo soxlaa tàndarma da nga dem ba gis tàndarma ba joxañ ko ne lii laa soxla boo bëggee wax bu dimb waxante ak nit képp ni ak dimb bëgg ko wax bu dimb képp te xamoo woon trop da ngay dem ba ci dimb ko joxañ ko ne lii laa jublu kon suñu borom xamal jëm xamal aadama turi yëpp yi nekk ci kaw suuf doomu aadama judduwaal na ko muy xewal ko suñu borom defal te ñu bari bàyyiwuñ xel xéwal boobu ak xam-xam boobu suñu borom defal aadama ba nit ki di judd rek judduwaale waaw kon turi yëpp yi mu ko xamal mooy lii ganaar la lii bileem la lii mbaam la lii xar la lii nag la lii buy la lii daqaar la lii tàndarma la lii ak mango la lii orange la lii mandarin la lii nangam la turi yëpp yooyu la suñu borom xamal aadama te xamalu ko malaayka ba ñu ne liirum la dañ ko ne subhaanaka laa ilma lanaa illaa maa allamtanaa bu ñëwoon képp nga wan leen limon gi ni leen liirum la xamuñu ko ndax kenn jàngal leen te nit ku njëkk a ñëw bokk laa yemul lii ak limon la leen daqaar la léegi buy la leen nangam la léegi xam-xam la bu ñu doon ne ci suñu adam da ko jariñoo muy xéwal yàlla te yëg waaye nag nga yëg lim la war a jariñ muy ne su ma ko suñu borom xamal doon su ma bëggee jënd ganaar képp damay dem ba gisu ganaar joxañ ko ngi laa bëgg kooku doo ko mën a xam moo tax Buxaari yu ak Muslim nettali nañu jëlee ci Anas mu jëlee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ni yawmal xiyaam jullit yi danañu dajaloo dañuy dajaloo daal ne dañoo war a sàkku suñu borom tinnu de ndax coono bi bari na taxawaay bi yàgg dañoo war a sàkku ak ram ci suñu borom daal di xalaat Adama dem ci moom ne ko yow de yaay bàyyi mbindee fii suñu borom moo la bind ci loxol boppam suñu borom moo jox ndigal malaayika yi ñu sujjootal la suñu borom moo la xamal turi mbir yëpp te nga noo demal ci suñu borom mu tinn atte suñu diggante ba kuy dem àjjana dem fa kuy dem sawar dem fa ndax coono bi bari xisa bu gudd la waaye la ma ci jubloo wax foofu rek mooy bind gi ko yàlla bind ci loxol boppam teraangal digal gi mu digal malaayka yi ñu sujjootal ko teraangal xamal gi mu ko xamal turi mbir yi bañ mën di ko jariñoo ci ab naflaay ci lu ab coono ba tey teraangal Xasanul Basri yu wax na ne yàlla bi mu bëggee bind Adama malaayka yi dañ ne yàlla lu mu mën a bind mën na ko bind waaye du fi bind mukk lu ëpp xam-xam moo tax yàlla nattoo leen bind yii mu def ci kaw suuf ba mu leen ko xamal ne leen yéen nañ tudd léegi doon mu doon am nattu ci ñoom nga xam ne examen la ci ñoom bañ ko xamut nag Adama même fi jubloo teg mu xamal ko mu leeral ko mu daan doon aw lay wu muy war a mën a teg fekk def ko fi xalifa ci lu dul coobaree boppam ji muy jëfandikoo ci nu mu ko neex kon bokk na ci teraanga yi suñu borom terale Adama wax jëm wax ni wa iz qaala rabbuka lil malaa'ikati inni xaaliqun basharan min tiinin basharan min salsaalin min hama'in masnuun fa izaa sawaytuhu wa nafaxtu fiihi min ruuhi faqa'uu lahu saajidiin
bokk na ci teraanga yi suñ borom terale Adama akub jab ak i doom wax ji ma wax ci alxuraan ni yonente bi fàttalikul ba suñ borom ba sa borom di wax malaayika yi ni leen danaa bind mbindeef ci ban buy keseng-keseng doon ban bu ñuul waaye saa bu ma ko defaree ba wol ci sama leer wala fax fii mi rooxi na ngeen daal di sujjot kon suñu borom mi ngi bind aadama ci ban bu ñuul def ko mu melaw doomu aadama ñu tabax ko ba mu yor melokaanu jëmmi doomu aadama ban bu ñuul boobu dañ ko bàyyi ba mu fedd ba boo ko fëggee mu am kàddu mooy salsal kon mooy ban boo xam ne boo ko fëggee muy kese-kese alxamaul masnoon mooy ban bu ñuul kon ci loolu la suñu borom bind doomu aadama léegi nag mu di ko soppi état par étape ba def ci ak roo mu daal di doon nit ñu composé ko ci ndawal ak deret ak i siddit ak i yax mu yëngatu di am bëgg-bëgg di xalaat waaye fële mooy cosaan la fii la mujj waaye étape par étape la suñu borom noonu bi mu ko bindee ba mu doon jëmm mu digal malaayika yi ñu terale ko sujjootal ko sujjoot ba nag sujjootu teraanga waaye du sujjootu jaamu yàlla ndax jaamu yàlla képp ko yeyoo waaye sujjootu teraanga dafay am bi mu joxee digal li kon malaayika yi ñoom nangu nañ ko waaye iblis foofu la gàntale malaayika yëpp sujjootal Adama ngir topp ndigal loolu suñu borom digle ba mu des iblis nag dafa bañ ngir rëy rëylu ci kaw ndigali suñu borom ba mu lànkee suñu borom laaj ko te moo gën a xam sabab ba tax mu lànk waaye laaj na ko ne ko lan moo la tere sujjoot bi ma joxee ndigal ci sujjoot mu lay nee maa ko gën ndax man ci sawar lañ ma bind Adama ñu bind ko ci ban kon ci xalaatu boppam rek dafa jàpp ne sawara moo gën ban daal di andi ak rëy rëylu boobu mu andi ak gàntu gi mu gàntu ndigalu yàlla moo tax suñu borom dàq ko ci aljanna rëbb ko rëbb bu sax dàq ba yawmal xiyaama loolu mooy maanaam wax ji suñu borom di wax ci alquran ni fa sajada al malaikatu kulluhum ajmauna illa iblisa stakbara wa kaana mina kafirin malaayka yëpp sujjoot nañ ba mu des iblis dafa réeré lu bokk ci yëfari suñu borom ni ko yaa iblis xaala yaa iblis maa manaaka an tasjuda limaa xalaqtu bi yadayya lan moo tere nga sujjootal lii nga xam ne maa ko bind sama ñaar loxo yi stakbarta am kunta mina al-aaliin da ngaa réeré lu wala nga bokk ci aadoona yi léegi mu ne ko ana xayrun minhu man maa ko gën ndax xalaqtanii min naar wa xalaqtahu min tiin mu ne ko faxruj minha fa innaka rajim génnal ak ku ñu jam nga wa inna alayka la'nati ila yawmi sama rëbb dina dal sa kaw ba bañ a àgg ci bisu pay xisa lii ma jot a natt ci xisa Adama ñeente teraanga ji ngi ci yoo xam ne sunu borom teral na ko sunu Adama ba ci jëkk mooy moo ko bind ci ñaari loxo bopp ci loxo bopp xalaqtu bi yadayya loolu teraanga la ñaareelu teraanga bi mooy wala gi yàlla wala ak leeram ci biir doomu aadama mooy wane fax fiihi min ruuhi loolu ñaareelu teraanga la boo xam ne yàllaa ko teral doomu aadama ñetteelu teraanga bi mooy digal gim digal malaayka yi ñu sujjootal Adama waaye ñeenteelu teraanga bi mooy xamal gim ko xamal tudde yëpp ba coono bi ñu waroon a daj ci lu ñuy dijjante bu ñu ko waxee rek ka ngay waxal xam ko coono bañ ko waroon daj yàlla musal ci loolu teraanga la moom teral sunu Adama lii nii mooy tàmbali xisab sunu Adama li ci des nii dama bëgg ci fan yi di ñëw ñi ñu yeggale ko ba wax fa mujj ak Iblis mu wàcc ci kaw suuf ak Adama la mu def ba wàcc ci kaw suuf ak yiñ mën a jàngate ci xisab yëpp incha allah ci fan yi di ñëw dinaa ko jàngat gën ko leeral waaye lii day ab tàmbali boo xamante ne mënuñu ko jàpp tàmbali waaye li des des na incha allah ba noppi wéyal ko nag wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala فاقبل لعبدك الذي لم يرجو في ذاك وازي سوى سبيع الجبيس بعدك يا سرخي فاقبل لعبدك الذي لم يرجو في ذاك